Bismillah ilal xadim minal xadim maal xadim barkeb Tuuba ak borom dëgërloo Sidi Ibrahima Fall Lampal Muridina fas yéene dikk ci waxtaane Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Modou Fall Sadio mës naa nettali ne Serigne Touba mës na kaa woo ndékki moom ak Serigne Modou Moustapha ak Serigne Massamba Mbacké ne bim leen woowee ndékki nes tuut Serigne Touba daan ne ko Modou Fall Sadio ndékkil te ñëw ma yónni la ca Cheikh Ibrahima Fall. ne Serigne Touba dellu ko wax Modou Fall Sadio xawma gën kër waaye sama kër gi lu fi waay liggéey Cheikh Ibra am na ci wàll. Serigne Touba dellu wax ne Ibra Fall amul moroom. ne Serigne Modou Fall Sadio moom tamit wax ne Cheikh Ibrahima Fall amul moroom. ne Serigne Modou Moustapha wax ko Serigne Massamba Mbacké wax ko Serigne Touba ne leen man na ko de ndax ku ko waxul boo demee ëllëg yàlla saa borom mere la. kon ñu barkeelu si ñun tamit ne Cheikh Ibra Fall amul moroom. moo tax Serigne Moussa Ka ca way wa daan ne Cheikh Ibrahima Fall amul moroom. sàkk na mbër yuy roy fi moom leeral na penkoom ak sowoom lu yàq dootul ñox-ñoxi. ne la dale Ndar ba ca Dakar jàll gannaaw yoonu saxaar mbër mu fi rëy ba ñu naan la kaar Cheikh Ibra Fall ngay laaji pexe. ne Ndar la ko doomi jaara may leeral na bopp jaara tey waykat ba Samba Jaara Mbay moo tax dënnam bay bëx-bëxi. ne mu jóge fa ak si Ndand Fall jàpp fa doomi Ngoone Fall def ko ni lamp bu ñu taal tey ngin ngi néew moo fay pexe. ne leeram nga sar ba ak si Cees ku ñëw mu duy la ba nga fees duy nit ku ñuul ak nit ku weex ñéppay bawoo fa ngaay mexe. ne sëriñ bi ñëw Jurbel mu ñëw gàddaay këram dootu daw guddeeg bëccëg ñam ña di ñëw ba Bàmba xëy sàkki pexe. Cheikh Ibra bu ko Sëriñ Bàmba mësaana woo mu jóge kër seex di wuy ji jëm kër gu mag. nee nañ bu doxaan ay jéego day sukk ci suuf daan ne doom jox leen ma satala gi. ñu jox ko satala gi mu daal di jàpp daan ne doom dama jàngul waaye doom lan la alxuraan wax. ñu ne ko Fall alxuraan dane laa yamaasahu ilal mutahharuuna. mu ne loolu mooy lan ndegam alxuraan dane bu ko kenn laal te jàppoo ne leen doom alxuraan lan la. ñu ne ko Fall alxuraan waxi yàlla la. mu ne leen Sëriñ Bàmba mii jëfi yàlla la. daan ne ndegam waxi yàlla la kenn du laal te jàppoo rawatina jëfi yàlla. nga xam ne daana wax naan doom turu Sëriñ Bàmba ci nopp moo dàq lem ci gémmiñ ndax foofu nga xam ne fa la ko sëriñ bi tolloon ak xam gi nga xam ne moom la xam sëriñ bi. moo tax mu doon dundee noo xam ne kenn mënu ko woon a xam. ba tax na bis am na jotaay boo xam ne sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana am na ko ak jëmm ji nga xam ne mooy Cheikh Ibra ak sëriñ Touba Xaadim Rasul yaakaari jaam ñi ndax da cee am mbir yoo xam ne dof-dof lu rek moo koy may jaam bi. ndax daa am bis boo xam ne sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana daa am bayit yoo xam ne daka daan yëkkati. bis nag mu koy yëkkati di ko yëkkati ba sëriñ bi di ñëw mu mel ni lu gàgg daal di gàgg-gàglu. nee na bi sëriñ Touba di ñëw jub ko ay mètre ndax sëriñ Touba ku mësaana jub ay mètre di nga xam ne sëriñ Touba mu ngi ci entre parenthèse bi. ndax ruuy ci boppam ñoo koy yëg waaye lépp loo xam ne dafay dox day yëg jëmmi Serigne Touba ji. loolu la ko waral incha allah des na ko leeral ndax Serigne Touba mësta woote ab jotaay ñu dégg liir di jooy wala kenn toog ca yittewoo dem wanag baa muy mara naan baa muy xiif bëgg a lekk. li ko waral mooy dane malaka ni dunya wa uxra samadu. àdduna ak alaxira yàlla sa borom sama loxo la ko teg. moo tax dëkk boo xam ne Serigne Touba mës na cee fanaan bàyyi ma yi ci boppam ñoo lay wax ne Serigne Touba fanaan na ci dëkk boobu. ndax doo dégg liir bu jooy doo dégg ganaar gu sab doo dégg fas wu ngexal ndax ruuy ci boppam ñoom ñoo ko xam. bi nga xamee ne jub na jëmm jooji nga xam ne mooy Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na mu ne tekk Serigne Touba ñëw ba tolloog moom daal di fëgg sàkket wi
ne ko Muhammadu ndax foofu dafa yittewoo defar. nee na ma dem bay bëgg a tontu ndek Cheikh Ibra ma nga woon ca geneen kees boo xam ne bokkut ak kees gi nga xam ne ñoom ñaar fa lañ nekk. waaye Cheikh Ibra ma ngay tontu ca kaw naan ko déedéet Mbàkke moom mi defi ne da nga juum moo mat a defar. nee na keroog Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na keroog Serigne bi defal na ma tawféex ndax tax na ma gën kaa gëm ba dootuma sikk sàkk ay mbiram moom Cheikh Ibra. waaye nee na Serigne Touba di ko toppaloo ay mbind ba tey ci beneen bis moom Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na mu gis Serigne Touba di bind ba yegg ci fi muy waxee turu malaaka yi di wax Jibriinu Mikaayinu Israafiinu Asraahinu. nee na mu ne cim xelam waaw moom ñuunam yu bari yi ana lan moo ko waral ba mu yàgg nee na xelam dem ca bëccëgam ba moom ak Cheikh Ibrahima Fall mu ne moom de lum def noonu la. nes tuut Serigne Touba daal di koy woolu ñu ñëw ne ko wuyul ku tedd ki moo lay woo. nee na bi mu demee Serigne Touba ne ko Muhammadu faral masque nun gi ñu daal di koy wormaale rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax moom moo war a wax lu ndaxte araf boobu nga xam ne moo mujj ci turu malaaka yi day wax waxtu wi nga xam ne ci nga leen njëkk a gis te moom bi muy njëkk a gis malaaka yi boobu waxtu ngoon mooy jot jant bi waaj a dugg ñuy jëm ci guddi te guddi laylu la ko arab di wax. nee na loolu moo tax moom moo war a wax Jibriilu Mikaa'ilu Asraafiilu Asraahinu waaye ñun biñ koy gis bëccëgu nar kàmm lañ ko gis naxaar moo tax Jibriilu Mikaayinu Asraafiinu Asraahinu lañ war a wax. kon kooku mooy jëmm ji nga xam ne moom la Cheikh Ibra doon liggéeyal nekk koo xam ne képp koo xam ne jëfal nga ko lu toll ni tarafatul ayni bu la ko fayee rek di nga xam ne liggéeyal Serigne Touba rek moo takku. ndax Cheikh Ibra daana wax naan doom di leen liggéeyal Serigne bi ndax def ak dindi nekkul ci ay araf ku bëgg mën a def di dindi da ngay liggéeyal Serigne Touba. mu nekkoon jëmm joo xam ne tegoon na Cheikh Ibra foo xam ne mosu faa teg mbindeef ndax nit ñëw na sukk ci moom Serigne Touba Xaadim Rasul Serigne bi ne ko waxal loo gën a bëgg ñu defal la ko mu ne xanaa mel ni Ibra Fall. Cheikh Ibra sëñ Bàmba ne ko mel ni Ibra Fall de faat na ndax Cheikh Ibra dama rëcc teg naa ko ci mbaq sànni ko foo xam bu fa xawee ko woon ba yomal xiyam du laal suuf. daan na ko diw Cheikh Ibra damaa yoroon sama yëf defe ni kenn gisu ko ndeke Ibra Fall gis na ko ma defe ni ku ko gis na ngay def ba am ca doo ko xam. waaye mu ne Ibra Fall xam na la ko cay may mu ne mu mel noo xam ne neex na neexaay boo xam ne ku ci mos dara di nga ko iñaanee keneen ku dul yow. waaye mu ne Cheikh Ibra de soxoru moo tax sëñ Bàmba nee na Cheikh Ibra gis na la ma yor xam na la ko cay may ndax liggéeyal na ma ba am ca waaye ba mu ko amee tamit bokk na ak ñëpp. looloo taxoon mu ne doom liggéeyab sëñ Bàmba bii sëñ Bàmba ab dëkk la man Ibra Fall maa yoon wa fa jëm jum naa kocc yaa naa ngay ku soobu yëggoo dangaa doxul waaye ku réer dangaa jàdd. kon moo tax mu doon wax naan doom man maa wane nan la ak naka la ba pare mënumaa yem ak jàmm ñi waaye ab dawkat bu ci bokkul sax bu dawee ba yegsi war naa kaa wan nan la ak naka la. kon kooku mooy jëmmi Cheikh Ibra ji loolu nekkoon ci lenn loo xam ne ab waxtaan la buñ ci indi incha allahu rabbi fas yéene kaa wéyale tey ñaan daji ci ngërëmal sëriñ bi lu ci jub ñu xam ne mbaaxu kiñ doon waxtaanee la lépp loo xam ne lu ci dëng la ñu xam ne ci suñ jëmm ji la te xam ne bëgg mooñ ci yóbbu te bëgg yàgg naa yóbbu jàmm ci lum yaakaaru toon yi leen ñaanal tawféex ak taysiir barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina jërë ngeen jëf seen ndongali Baye Fall Dieng Touba Italie